di ci xas Awa Baba ba yëkkati yu ñaaw yi di ko teg ci kawam ban réaction nga amoon. man réaction bi ma am mooy ay nit ñooy wax waxi nit rek xam nga nit moom parfois da def yëfu nit xam nga ki mat yàlla képp a mat mooy toog du def yëfu nit mais man xam naa Awa Baba man tey par exemple ne nit ku baax la. Salla tamit loolu mu yëkkati def foofu ay teraanga tamit nit ku baax la xaj ni erreur dafay am te xew cat dafay am fu muy jaare am na xew da nga ciy jógee bu réussir dëgg am na ñoo xam ne dañuy tiit te xew bi dimension bi mu am ku am xel da nga ne def leen sarax cat bi nag mun na jógee ci sa yaram nga pare ca dootoo jóg yaa ngi dégg wala nga am loola naqari après dara dal sa jaboot wala yàlla def xew ba nga ca jógee nga dégg wax joo xam ne maanaam loolu mooy sangatu cat gi. tënk ko ci li olof wax cat bu rayul. semmal loolu dafa nekk lu am. te xew bi dafa yàlla moo def xew bi daal wax dëgg yàlla ñëpp bëggee na ci. xam nga ñaar ñi boole war na leen boole man war naa faa teew ngir Thione Seck doomam mooy takk sama nawle lañuy takk rakkam muy waali ma teew fa ngir loolu rawati nag ñuy takk doomu Awa Baba bi nga xam ne yaayam keroog bu ñu koy jël ci farata ak suuna man Pape Ndiaye Coppet maa tëgg takk ka mu nekk xale bu ndaw. kon de Khadija judduwul xanaa. Awa biñ koy mayee Awa Baba biñ koy mayee bañ ma ko waxee pour jël sama pour ma tëgg si man affaire bi daf maa bett barke Serigne Saliou Mbacké parce que dafa nekk xale waaye nag nekkoon xale boo xam ne xale bu diñ man li mu mel nii bettu ma barke Serigne Saliou Mbacké man du fu nekk laay dem du fu nekk leen may gis waaye keroog ba xew ba amee ñu ne ma doomu Awa Baba la ñu takk ñu yëgal ma dama ne foofu sama xew la ndax dama am fierté kon nag maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen jàmm may ko Sénégal gépp Eva loolu fi jotoon a jaar bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk yaa ngi dégg dama ne lépp loo fi gis mu garaaw ay doomu aadama buñ delloowaat rek dajeek ay borom xel ñu toog waxtaan lépp lañ koy raxas ba mu set xuloo mbalit la. macha allah xuloo tey buñ doon xuloo léegi da nga ne ay Pape Ndiaye ñaaw làmmeñ bu ma ñibbee ne Awa ñaaw làmmeñ parce que mbalit la ku nekk da ngay xool loo xam man Awa lan laa ko mën a wax ba xolam naqari. mais bu ñu paree yow bu ko defee nga ne man lan tey Pape Ndiaye lan laa war a mën a def pour xol bi naqari bu ma ne ko yow waaye li nga tusawaare bi nga tëgg démb neexul du mu leer ko ne ko loolu naqari wu ko. daanaan ko yow Pape Ndiaye yaa nangam taan xam nga pour Pape Ndiaye am lu ko naqari waaye loolu sax mun na bañ a nekk dëgg ci yow